waaw comme niñ koy defee chaque mois comme léegi dañ ko instituer mu nekk journée mensuelle ñu journée de set setal mais mois bi mu nekk mois bu particulier ndax mois bi week-end bi dafa tombé ak la journée nationale de l'arbre bu ñuy célébrer le premier dimanche de chaque mois d'août donc suba muy le 4 ñu waroon def set setal bi tey le 3 ñu ni kon nañ ko boolee def sa enchaîner set setal bi ak journée de l'arbre maanaam boole boobu nag moo tey ñu couplé ñaari activités yi def nettoiement mais en même temps def reboisement office dafa lancé reboisement symbolique moom la ñuy def tey mais reboisement bi dañ koy continuer suba ak pendant tout le mois et tous les 3 mois parce que reboisement bi moom tey lancement la rek mais day wéy ci école yi day wéy ci yenn ci goxaat yi donc ñu ànd seeg le maire de la commune de Nioro ak le service des eaux et forêts waa Sonaged waa FERA les jeunes les femmes les élus les forces de défense et de sécurité maanaam ñëpp mobilisé wu pour que ñu def tey ñu nettoyé mbedd bi ñu nettoyé tey nag mooy mbedd bi dox diggante ISRA ak Nioro mu nekkoon mbedd bu bëri mbalit nga xamee ni ci entrée Nioro la ne ñu war ko defar ndax day bokk ci defar dëkk bi reboisement bi tamit ñu def ko à l'entrée ñu lancé ko fii ci entrée Nioro pour mu nekk place ba nga xamee ne dañ ko bëgg mu ci at yi di ñëw avec le maire mu nekk place symbolique nga xam kuy dugg Nioro di nga xam ni boo gisee place bi di nga xam ni maa ngi dugg Nioro loolu la ñuy ñaan moo tax suñu première journée set setal bi ñu defoon au mois de juin ñu ngi ko defee woon fii moo tax tey ñu mën ñëw fii tey mën fi planter ay garab ndax ni mu meloon suñ ko bàyyi woon noonu kon tey duñ fi mën a planter garab. askan bi am na ñu ci adhéré parce que am na ña nga xam ne depuis première édition bi ba tey la 3e édition bi ñu ngi ci waaye des na ndax ci ndaw ñi mobilisation jeunes yi des na ñu ngi leen di ñaax. ñu gën a éditions yi di ñëw les jeunes de Nioro gën a mobiliser wu ndax lii suñ koy defuñu ko pour paa yi defuñu ko pour maire yi dañ ko def pour jeunes yi ndax bu ëllëgee ñoom ñooy donn cité bi donc mag ñi dañu bëgg bés bu ñuy leen di jox cité bi ñu jox leen ko ci conditions yu baax donc action yi mën a yëpp pour améliorer le cadre de vie la donc loolu ndaw yi ñoo ci mën a kii di féliciter jigéen ñi ci seen adhésion aussi ndax ñëw nañu en masse mais ndaw yi daal ñu leen di ñaax ñu gën a impliqué wu ci journée yu mel nii parce que dafa participer ci éducation à la citoyenneté aussi ah. jërëjëf Momad Ba maire Nioro du Rip maa ngi profiter ci li préfet wax monsieur le préfet di féliciter ñi nga xam ne ñoo nekk ci administration bi yëpp di ñëw toujours di teew ci journée bi nga xam ne président de la république daf ko woote. président nag su wootee journée pour Sénégal la setal ñun maire yi sax d'ailleurs la gën a intéressé d'abord moo tax depuis ñu dugal ci suñu loxo di woote jëriñu askan wi la jëriñu jeunes yi la. ma profité aussi bala may wax lenn di woo waa ASC yi ne leen seenu ma leen bu baax a baax te ASC nag coupe yeeg final yooyu yëpp neex na waaye su fekkee ne dañuy def appel citoyen ne maa ngi leen di woo di leen ñaan aussi ñu ñëw taxaw bu baax a baax ci loolu. di féliciter aussi préfet ak ñi nga xam ne liggéey nañ tey liggéey bii jëmbat nañ fi garab def nañ fi projet maire incha allahu rabbi dina accompagner bu baax a baax entrée Nioro bi def fi loo xam ne mooy doon complexe sportif ba nga xam ne jeunes yi dañ ci gis seen bopp mag ñi dañ ci mën a doxantu ñi nga xam ne ñooy sportif yi dañ mën a def sport mu rafet wanu taaru Nioro mooy fii barab bi te xamoon ngeen nam meloon ak li nga xam ne bataille biñ ci def donc maa ngi gërëm vraiment préfet ci lii nga xam ne def nañ ko fii mais aussi yoon bi ñu nekk entre ISRA ak dëkk bi foofu ni meloon vraiment jaaduwul waaye tey gis nañ ñu ñëpp dimbale ñu ñi indi nañ tracteur ñi indi nañ ay machine ñu ngi leen di gërëm ñoom ñëpp jarul sax lim mais ñi ñëw taxaw yëpp boole seen doole ci liggéey bi ñu ngi leen ciy gërëm dinañ def itam ba yoon woowu doon yoon wu jub
sooy dugg Nioro su la neexee nga jaar noonu jëm Proxaan soo neexee nga jaar noonu dem fi nga dem mën a dem bañ a jaar national bi. non reboisement bi garab bu nekk am na koo xam ne moom lañ ko jagloo moo ko planté premier garab préfet moo ko def deuxième yi man la sous préfet def institut jigéen ñi ñooñu itam incha allah dinañ topp garab yi parce que suñ leen tuddee garab dañ la koy tuddee pour nga di ko topp di ko xool def nañ ci gabion. dinañ def itam ay arrosage quotidien bëggoon naa sax ñu teg fi ay mbànd ndox yoo xam ne goutte à goutte la mais dégg naa ne am na askan woo xam ne dañuy ñëw di jël loolu lu ni mel loolu baaxul ñu ngi ciy profiter pour wax ne garab bu rafet kat comme ni ngeen gisee xay yi tubaab yi ñoo ko defal lu yàgg ñun tam nañ def suñu dëkk ba mu rafet loolu la ñuy ñaan di remercier Eaux et Forêts xam naa ne li nga xam ne yàqu na ci garab dinañ ko jëmbataat jëmbat ko ci réew ci biir dëkk bi defar angal xay yooyu yàqu na jot nañ seen durée de vie mais dañ ko war a defaraat jëmbal ko defar ko ci yeneen yoon yi nga xam ne yoon yu rëy la donc jëmbat mi moom ñëpp lañ ciy woo.